abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. donc boobu en 11 années d'exercice du pouvoir ñuy sàkku président de la république toog ak ñun waxtaan ak ñun ci audience boobu ba léegi mënuñu ko am 11 années mënuñu toog ak président pour waxtaanee jafe-jafe communauté li ñu gën a metti nag mooy ay saytaan ak ay fumiste ñooy dem naan kon président ñii bu leen déglu ndax dañ lay ruube wala dañ lay jaxase wala dañ lay chantage ñun mënuñu chantage kenn dafa fekk ne dañuy ay ndaw yu président bokk ci dëkk bi bu ñuy séddalee liggéey bi dañ ciy jël suñu wàll liggéey ko ba mat sëkk kon bu ñuy séddale cër yi tamit dañoo war a séddale ndax am nañ ay kilifa yu ko matee yu mën taxawaay bi am nañ ay femmes yoo xam ne nii bu président wootee lépp lu leen naqari woon ñu fàtte ko am nañ ay ndaw yoo xam ne nii bu président wootee lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko nekk ci boobu lu ñu am jël tey nag fi ñu toll jamono yi passé dañoo toog président wooñu siège national ne day lancer opération de vente de carte ñun ñu ne yaa xayti tey bu ñuy jaay carte sax ak bu ñu ko doon jaay kan lañ koy jaay ak bu ñu lay jaay lu ñu lay wax ndax population yi ci boppam ñoo jaaxle ci ni président téewee commune bi président ci population bi ci boppam ñoo jaaxle ci lan moo tax président ba mu faloo ba tey musu fi am benn acte politique boo xam ne wane na une certaine reconnaissance bu mu fi def ndaw yi nekk ci commune bi ndax seetlu na ñun ñëpp ne fii képp koo fi nommé wala nga jox ko poste de responsabilité li ngay njëkk a def mooy ñi nga bokkal commune ngay njëkk a lijjanti waaye ñun bu fekkente ne nag ñun kenn lijjanti wuñu ñu taxaw duñu seetaan te saa bu xeex jotee ñu koy xeex ñun kon fan lañ jëm loolu tey moo expliqué situation wu ndaw yi nga xam ne tey ñu ngi nii taxaw di xeexal Macky Sall président Macky Sall amuñu xëy sonn nañ mënuñoo am financement ministre bu ci falu keroog ba muy faloo ba nga ne ko félicitation bu ne la merci santal yàlla ndax tontu na la waaye gannaaw ba ca nga koy gëj a yëg kon nag ñun dootuñu wax ak benn ministre ndax amuñ soxla si ñoom dootuñu wax ak DG ndax amuñ soxla si ñoom ñun suñu mbébét yëpp tey mooy président de la république ma nga xam ne mooy sunu njabu mooy sunu kilifa uuf ñu ñun ñëpp mu jël ñu toog ñu waxtaan ak moom comme ça lépp lu mu bëgg ci wàllum politique ñu soobu ci ànd ak moom ci liggéey boobu donc tey moo ne woon nag opération de vente de carte yooyu ñun pour le moment duñ ci mën a sooboogum mënuñu koy sooboogum na leer nañu toog ak suñu président ñu waxtaan ak moom ba pare ba nga xam ne yenn jafe-jafe yi dinañ ko mën a lijjanti ñu mën a am sak siggi dugg ci biir quartier yi wax ak nit ñi delloo si seen xel ñu xam ne ah ñii de lañ doon investir depuis 2012 lu mu bon am na tey lu ci président def ñu ñaan président nag mu tàllal ñu nopp bu baax bi bañ a déglu ñi naan ko ndaw yi dañ lay chantage bañ a déglu ñi naan ko non ndaw yi dañoo yàkkamti ndax ku xaar 11 ans buñ ne la da ngaa yàkkamti kooku dafay yabaate loolu mooy lii dëgg xaar nañoo xaar ba suñu xaarukaay jeex président nañu recevoir commune yi nekk ci commune bi yëpp ci département bi yëpp amul benn bu mu ci recevoir waaye commune bu mel ni Gueule Tapée Fass Colobane ni ñu koy maltraité politiquement dafa metti lii nag na leer ci bopp ñëpp kenn nekkul seen ginnaaw du ñu ruux ndax xam nañ ne seytaan yëpp ñu ngi ubbi seen nopp ñu naan ku nekk ci ginnaaw Djibi Ndour wala ku nekk ci ginnaaw Cheikh Ibrahima Mbaye wala ku nekk ci ginnaaw Isaaxa wala bugul non kenn nekkul ci ginnaaw kenn na leer ñun ndaw ñi ñoo fas yéene jël suñuy matukaay taxaw ndax l'avenir de ce pays là nous appartient dañoo fas yéene nag ànd ak président Macky Sall ñu woote Sénégal émergent ñu tabax réew mi bu paree également danañ ànd ak képp kum ñu joxoñ waaye nañ xam ne fii lañ seen réew mi lañ bokk te réew mi dañ ko war a fas yéene am taxawaay ba ca war li gën a garaaw sax mooy far ñoom bi ñu yëgee ñun lii ñuy fas yéene def ndax lii ñu def nii tey plan d'action la boo xam ne lii mooy njëlbeen bi waaye am na yeneen étape yu suivre combat bi dinañ ko continuer ci réseaux sociaux yi combat bi dinañ dem ba xaw ma kan lañ fi yónni ne ko demal nga installer comité buy jaay carte commune bi mais kooku yërëm naa ko ndax bu ñëw dina fekk lu mel ni mat bu ñu fi kenn indil ay ministre yu ñëw duñu dóori ay paracétamol naan ñun jaay leen bu ngeen paree danañ léeg bu ngeen paree danañ laa ku ko fi indi ñun xam nañ ban taxawaay lañ ciy am réseaux sociaux yi dootuñu leen may jàmm combat bi danañ koy
xeex ba mat sëkk ba jeex takk ñooñu ñuy wax naan ñoo nekk seen ginnaaw di tirer les ficelles ku si nekk si ñoom dem nañoo woo naan ñun bàyyi leen ñu ne leen du ñu bàyyi. na leer ci bopp ñëpp ñun ndaw ñi ñoo fas yéene taxaw xeexal suñu bopp impliqué si ñëpp nag ndax lii képp koo ko gis ci commune bi xam nga ne rafetlu nga ko. kon nag loolu tey moo waraloon sunu woote bii ñu fas yéene woon jàllale sunu message président yëg ko askanu Sénégal yëpp yëg ko commune bi tamit xam ne ñun ñu ngi xeex waaye li ñuy xaar la ñu jotagul. donc loolu moo nekkoon sunu message bu ñu bëggoon lancé di leen jaajëfal bu baax ci déglu bi. waaw je crois que après bu ngeen